Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah da ngeen di bës fii ñu bind sabone soo paree nga mi ngi dégg woote yu bari ñu bari di woote yu bari waaye jullit bi na fexe ba bu mu teg tànkam fu ñuy wootee lu xaraam wala muy bokk ci ña koy woote ndax kat fépp foo xam ne nit bëggul dee fekk ko fa bu mu fa def kenn xamut kañ lay dee kenn xamut fu muy dee loolu wax suñu borom la yi mu wax ne moo ko téel boppam moom daal boolewut ca kenn fi nit ki di dee dëgg la ba kañ la bis penc inna allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsum maada taksibu gadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut kon boog lu woote yi bari bari ab jullit na ràññee te déglu ci yu ni mel jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne amul benn xew-xew bu mas a am mu ne ceel selaw ja waaye daa dëkke woon di wax ak nit ñi di leen laabiire du leen ne def leen teg ca ab yàq waaye daana waxee su ma doon yéena def nangam ak nangam te moom boo xoolee ca lay def loolu mooy laabiire daana ko def ba ñi ko gënoon a jege mokkal ci ay wax lu bari loo xam ne ba fii mu nekk nii kenn nit ku ko feek man ko mokkal nit ñi mokkal alxuraan yomb kon musta selaf waaye bis ñëw na mu wax ak mbooloo ma ne leen ana kuy ñëw ma wax ko baat yi may bëgg a wax wala waat yi may bëgg a wax bu fi jógee mu jëfe ci su ko wóoree du ko mën a jëfe ci rik waaye da koy wax keneen koo xam ne moom dana ko jëfe ci Abu Hurayra ne ko maa ngi nii ya rasulallah wax ma ko danaa ko jëfe danaa ko jotali nit mu nee na mu téye ci loxoom ne ko juróomi yëf yow xam ne foo jëm na nga ko fa jëme te koy waxale su waxtaan bëggee yàgg tuuti na nga ko ca boole mu yóbbaale ko ne ko moytul fépp fu lu xaraam nekk soo ko moytoo ba ñëpp xam ne diw deesu ko mas a gis ci fu ñuy wooteel xaraam sakkal jumaa di ci bokk nee na su boobaa kenn dafa laa jaam yàlla ittaqil maxaarima takun a'bada an-naas léeg-léeg nag nit woote loo xam ne jëmmi woote ba ci boppam mën naa bañ a xaraam waaye yamin àndal moo tax julli war ko mooy waaye ñaareel ba mooy nee na ko lépp lu la yàlla séddi jàpp ca te sant ko te gërëm su boobaa kenn ëpp leen la warda bima qasama allahu laka takun aghna an-naas waaye fexeel ba sa dëkkaloo bu si di tug jëm mukk di jóg da nga waral ko su boobaa kenn gën laa gëm yàlla wa ahsin ila jaarika takun mu'minan muslim nag bari na waaye lu tax a dugg ci daa'ira mu'min jar na lu nekk yàlla moo ne woon yonent bi qaalat al-a'raabu aamannaa qul lam tu'minu walakin qulu aslamna li tax rafetal ci say dëkkandoo ba kenn du yëkkati ci li tut jërëm ngir yow jar yàlla dafa dendale dëkkandoo ak pas-pas bi ñuy fas ci moom yooyu tuddee ko man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falaa yu'di jaarahu wala falyuhsin ilaa jaarihi te am na woote yoo xam ne junj naa ne mën naa bañ a xaraam waaye yami àndal moo ko cay dugal moo ko jaarale ci yoon mu jëm ci lu xaraam waaye loolu lor say dëkkandoo da cay bokk la jëlee bit ba ku wéri di sax dutu am jàmm ku bëgg a déyale borom bi doonte lu waaye def mu dégg waaye mën naa am tashwis mooy fatanxal ba du ko tax kon lépp luy tax sa dëkkandoo def ak noonu jëm surtout jëm jóg dara jël ko ci am jullit waaye nee na koy del bëggal nit ñi li ngay bëggal sa bopp su boobaa da nga dugg ci daayira bu ñuy wax daayira muslimin wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman muy yent yëpp waaye ba ko juróomee
kii néew na fi ñu waxtaanee aljanna ak aw neex itam ak nit def ba dem nit ki am xelam dal ci ne moom kon yoon yi mu jaar moom la bam reeja néew na waaye dañuy wax loo xam ne du am bopp amul cat ñëpp di jax-jax am na ñoo xam sax mooy seen liggéey reeloo nit ñi la ñuy wax ne moom la doon liggéey léeg-léeg ñu fàttali ne ak mën na reeloo nit ñi fu mu nekk kenn du nekk loolu musiba la yoon bi moo ne woon de leen reelu néewal leen seen i ree ndax ree ñu bari day rayal xol wala tukri daxika fa inna addaxika fa inna kasrata daxiki tumitu lqalb alquran lay leeral fal yadxaku qalilan wal yabku kathiran am na fi muy waxe ne su ngeen xamoon li ma xam moom yonent bi mooy wax sallallahu alayhi wa sallam da ngeen reelu néew di jooy fu ngeen toll te bàyyi caaxaan yi ngeen nekk ak lu ne nga wàlli ko wàll foo xam ne fii buñ la gis duñ la laaj rek nga fexe ba dem da ngaa wàlli waaye noonu dafaa ñàkk ba di fa jële fat ndax kat jaamu yàlla ba ca gën a am solo muy bi dëkk ba mooy def ndigalu suñu borom jàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko ñaareel sa amee ñaareel mooy bàyyi lu yàlla tere ak ne bu fa kenn yëpp jaare ko jàngale bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee jëfe ndigal mooy topp ci yiñ na nañ ko def bàyyi lu xaraam mooy lu xaraam ak fu ñu koy def fu nekk ku tënku ci jaamu yàlla fa mu joxe fexe ba du ñu ko gis wala ñu ko dégg fu ñuy defee lu xaraam sekkantuma mooy bokk fi ña koy woote foofu kat ku fa nekk mën naa dugg ci suñu borom di wax di boole ci almuttaquun mooy fi nga wax ci alquran ne ñi nga xam ne dañoo fab yàlla féeteeg moom yàlla féeteeg ñoom ñoo féete ko yàlla féeteeg ñoom duñ am njàqare kat duñ am njàqare allah rawat njàqare allah gi nga xam ne rek ak mu ñëw dañ ko gën a jege ñu mel nañ ko laaj loolu ñooy nga mu ne mooy ñi nga xam ne bii ñu nekkee fii ci àdduna bàyyi woon nañ seen bopp ak yàlla defoon nañ istislaam dugg ci lislaam waaye nekkoon nañ ci tënku nañ seen bopp tam ci iman bu wér te iman bu wér ku ci tënku nag mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi moytu fu yàlla ne bu fa kenn jëm ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun bokk yi di liggéeyee reeloo nit ak di leen bëggal ak garaaw ku jël yoon woowu bàyyi na lu bari lu borom ci lu dox diggante borom ndax suñu borom fawut fële mu ku fexe ba ubbi ab xolam luy bëggal xol ba képp luy wër ak ñay bëggal xol yi ñoom itam kuñ bëggal ab xolam dong la ñuy wër booba xol tàmbali naa dee te dana jafee dekkalaat waaye xol bi dund dëgg mooy koo xam ne bokk yi bu ree ren ji balaa reewaat muy dégg déwén te la koy reeloo ree yàllaa ko boole nit da koy saf rek ree waaye di wuti foo xam dañ lay reeloo moom di liggéeyee leen la ñu leen képp ndax duñ wax lu baax duñ ko fa wax duñ ko fa def mën naa duñ ko fa def duñ ko fa wax ndax digg naa ne léegi lii reeloo nit li ci ëpp dunul àjjana ni mu neexee na mel moom mu xalaat ñuy góorgóorlu lu man xelal na ci yar mu ne ah kon de foofu dana baax waaye nag ba waaj a defee nangam ba ko waaj a tontoo nangam ñëpp yi jax-jaxi bokk yi ittaqul maxaarim foofu lay tàmbale fexe ba fooy dem na doon koy jariñoo ndax kat at mu jàll dootu dellu si waat te nit ki la mënoon ci atum at mi ñu da koy tàmbalee tële ci at yi di ñëw ci kanam moo tax saa bu tey dañuy wax moo ci mujj ci at na waaye fanaan ci yenn barab yu bari yi ñuy wootee bu suba ci takkusaan na xool ba xam lu mu fa jëlee ndax xool na fi lu mu bëgg a xool waaw wóor na nit dana fa xool lu mu bëgg a xool ndax kenn waajuru fa nekk xoolal laal na ko fa kay la ñuy wax wala wax na ko sax te xool mooy ubbi buntu yëpp sooy su bëgg ubbi ko rek xel tàmbali naa rab su boobaa jël ci ay yoxo laal tàmbali dox ak tànk topp ci yàlla na ci yàlla musal moo tax at mu jeex dañoo waroon di wax ne moo tiis bu xamee ñaata nit ñoo faatu ci at moom noonu la caa bokk ñaata ci ami gàllankoor noonu la caa bokk
ñaataa ca wut kër ak lépp te mënuñoo am dara war naa xool boppam waaye mii di jublu si mënut a gëm kenn wala mu gëm kenn wala mu yaakaar kenn ba kooka man ko ne bu fukki weer jaar di mënaatal bu fekkam loolu moom nit mën nay wax ku mu wóole ku mu yaakaar ku mu gëm waaye mënut a teg loxoom ci alquran waat bu dee jullit la ne diw mën na maa garant laa ko waxe ñu xam mooy wax na ne fukki weer yàlla nga fekk ana lu ma def tuub moo gën a xam boppam ñëpp fexe ba lu ko wóor ne rëcc rëcc la bëgg rëcc fukki weer jaar ci biir moo xam lu mu sikk jaamu yàlla yow lu mu sikk yàlla su dee jaamu yàlla kenn ku ne mu dem ba ca moom ne ko jëbb la ko baal ma ak def naa la nangam ak nangam li wax koy tiis nag ñàkk ko wax mooy yées ndax fa ko koo koy soxlaa doo am loo ko jox lu dul ci lu baax ni li nga amoon wala ñal la ci ay bakkaaram bu dee wàllu suñu borom nee na laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamia mu kenn dama dem fa ne li mu def rëy na ci at mi ba yàlla mënu ko jéggal déedéet na tuub ndax kat bokk yi al mawtu la tatikum illa baxta mooy kenn xamut mu koy def lu lay fekk moom kenn mënu ko waaj ndax nit sëgg na di julli sujjóot farfaam ndaw mu rafet nit yor na kaamil alxuraan di ko jàng teg kaamil di faatu waaye am na it ñeneen ñu leneen fekk ñu fekk feneen ñu faatoo fa ñu fab suul kon boobu ab jullit saa su nay xool bu muy teg tànkam tey xool ñii woote ba xam lu mu fay wuy ji fu nekk bëgg na dee fekk ko fu waaw wala déet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kenn ku ci nekk bu yàlla lay tàmbalee rek le di not ay mbiram ma ngi koy tàmbalee ca lan ko fekk ba muy baax yàlla na fekk ci dëgg la yàlla na fekk ci la ko gënal fu mu tere te ñaan suñu borom fukki weer ak yi ñëw fekk na fi ñun ñëpp sama ànd ku wér te wér googu it yàlla na yàlla dimbali xiir na ko ci boppam bañ mën ko jaamuwaat yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Almouridiyyah Prod da ngeen di bës fii ñu bind sabonné bi fiika ya Allah